salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yeeg téléspectateurs yi ñu suivre de près ou de loin sur Actu Dakar nekk la chaîne référence te ñu ngi ñëw seen premier numéro mu nekk La Voix quotidien La Voix quotidien nag mu nekk benn émission boo xam ni dañ ko jagleel ak ay chroniqueurs yu mag a mag ak ay faits divers yoo xam si bi mooy xew fépp ci biir dëkk bi te ñu ngi dalal kenn koo xam si bi mu nekk El Hadj Rawane Gaye ñu bokk mu nuyoo ñu doog a dugg si bi daal di taataan El Hadj Rawane nuyu naa la baax a baax. waaw Baye Saloum ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre ci seen site bi RTV Dakar di am kontaan bu baax a baax ci ànd bi ñuy ànd ak ñun. seen émission La Voix quotidien tey mu ngi dalal ki nga xam ne moo di El Hadj Rawane Gaye tey dañuy wax tey ci ay chronique ak ay faits divers yoo xam si bi moom moo xew ci biir dëkk bi surtout ci biir maanaam insécurité temps yi ñu ngi ràññee di gis yu baax a baax dëkk bi maanaam faat bakkan wala buum bëgg na si dëkk bi trop moom nag mu am na loo xam ne si biir da ko dund da ko dund fii nii mu dund ci biir Dakar bi Nord Foire mais balaa loolu dañuy dugg ci ay quelques yoo xam si bi li ñu jotoon a xewoon ci biir seen bi passé El Hadj Rawane ñu gis ni fan ñu génn ki ni woowee soxna Kiné Gaye dëkk ca Pikine moom ñu ngi ko buum ci biir place bu liggéeykaayam loolu lépp maanaam bu ko doon xool Sénégal fii ñu xool ko ci insécurité du leen war trop. waaw xam naa Baye Saloum ñu lay jaajëfal bu baax a baax. waaye xam naa ne soxna Kiné Gaye mën nañu moo mujj. parce que at yi passé yëpp da ngay dégg ay faat bakkan yoo xamante ne si tegu ci yoon. te rawatina muy ay jigéen ñoo ci ëpp booy xool xam nga avant soxna Kiné Gaye boobu am na keneen ku ñu fi njëkkoon a agressé ba coow li bare woon mooy kooku ñu nangu woon motoom. waaw ak yeneen yoo xamante ne si yaa ngi koy gis. maanaam moom moo ci mujj daal. ak ki nekkoon biir Wakaam bii passé nii. kon naa ne moo ci mujj daal. te loolu nag doo xam lan moo ko sabab. ndax am na genre rey yoo xamante ne si mën nañu rey nit ko pare duñ jël alalam. loolu tamit jàngat la. lu yéeme la am ñoo xamante ne si dañ leen di agressé jël seen alal rey leen am na ñoo xam ne kenn du leen rey. moo tax kon nag loolu dafa laaj taxaw ak jàngat. tey bi ci des ñu koy wax rek ñi nga xamante ne si ñooy état bi parce que am na loo xamante ne si nit ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci population ñooy nekk population bi. ñoo ci dara état ñoo ci mën dara. am na ci côté boo xam ne population bi ñoo ci war a taxaw. surtout ndax seetaan bi dafa métti. da ngay romb nit bu koy agressé nga romb ko jàll bi sama yoon nekkul ci. pourtant ëllëg mën na nekk yow waaw côté boobu nag population bi ñoo ci war a taxaw bu baax a baax. surtout loolu waaw. waaw léegi maanaam bu ñu wax tamit bu ñu wax maanaam sécurité mun ñu wax sécurité te duñ tudd suñuy force de l'ordre bu ñu nee force de l'ordre c'est l'ensemble comité boo xam ne si ñoom ñoo yore suñuy kiiraange ñoom maanaam lu mel nii bu amee du leen dégg ñu def seen intervention wala ñu bàyyi ba loolu weesu ñu doog a def ay remarques générales du genre du ma ne nag defuñu seen liggéey mais ñu def seen liggéey maanaam na mu waree ci biir gox bi ci biir dëkk bi dafa mel ni dafa xaw a des tuuti. waaw mais nag côté boobu tamit man fi ma ci waxee mooy. daanu dajul fépp. xam nga maanaam sécurité population bi ñoo ci war a jiitu. xam nga police ak gendarmerie dajuñu fépp. waaw ay jàmbaar lañ ndax li nga xam ne moo xewoon Pikine. ñu ngi dégg ni am na kuñ ci arrêté. te démb rek laa ko ma bëgg démb kon ñoom jàmbaar lañ trop. xanaa dañuy wax kay ñu yokk sécurité bi. ba ñiy liggéey seen barabu liggéeyukaay seen xel dal. ñi nga xamante ne si ñu ngi dox seen soxla seen xel dal. ndax am réew moomul sécurité rek. day day waar. waaw day day waar trop. ci loolu tamit ñu ngi ràññeekuwoon baax ba maanaam càccu xale yi ñu ngi càcc xale yi ñu ngi leen di faat. waaw am na côté yoo xam ne da nga naan affaire maanaam affaire mystique nga koy jàppee. ndax xale bu ndaw bu xamul dara. boo ko rayee xanaa kooku tooñut la. loolu kon affaire sëriñ si yu bare yàlla baal ma. ñuy wax sëriñ tariyaate yi ñuy digal nit ñi yenn ñi pour ñu def pour am alal. ñii def ko pour am pouvoir. te surtout ak élection yi ñu jëm nii am na ci yoo xamante ni da ngay leer ni lii moom du da ngay bëgg a jël nit ki alalam wala leneen da nga ko def juste pour affaire mystique man loolu laa jàpp quoi. waaw. ah man maa ngi jooy ci ñàkk maanaam kiiraange ñàkk nga xam si maanaam ñu ngi faat suñuy doom ñu ngi faat suñuy rakk yaakaar naa ne ñaaw na trop ba fu ñaaw la yem politiciens yi fi mu nekk nii daal di rawan taluñu kenn seen bopp nañ tal seen pal seen xalas maanaam li ñuy bëgg li ko seen bopp instant yi maanaam muy l'état muy côté politique ñun ñëpp kenn ku nekk sa bopp nga tal gisoo kenn ku génn véhiculer message daal di wax ci lu mel noonu askan wi sonn na askan wi tiit na. waaw xam nga côté boobu maa ngi wax démb rek ma ne xoolal fan yi passé politiciens yi li ñu bëgg a rey ci ay coow liste yi ñu rejeté kenn xamul.
muy ci wàllu Yewwi Askan Wi. mooy seen liste boobu nga xam ne dafa am coow. ak waa APR. mais coow li muy bare ak li nga gisee jëlee ko au sérieux ak problème yi nga xam moo am ci réew mi yi ñuy rey ak ñi ñuy agressé nangu seen i alal. taxaw ci taxawaat mel noonu nga xam ne kon politiciens yi bon ñi ci ëpp seen intérêt rek naka la ñuy def ba falu ñi nga xam ne ñoo ne ci pouvoir bi naka la ñuy def ba toog ci seen tooguwaay gën a dëgër. kon ñoom taluñu population bi. ndax coow lu bare nga dégg ci loolu noonu xëccoo poste. waaw moo leen yor. maanaam fàtt nañ askan wi ñi nga xam ne ñu ngi dund ci banlieue bi surtout. ak ñi nga xamante ne si ñu ngi liggéey amuñ sécurité seen xel dalul ndax ku nekk gis na réew mi ñu mel. réew mi temps yi ñu mel ku nekk teg na ci sa bët. képp kuy dox sa xel du dal képp ku yor njaboot sa xel du dal. waaw te loolu nag dafa jot ñoom ñu taxaw wax ci. waaw surtout ñi nga xamante ne si ñoo féete ci wàllu état bi ñu gën a taxaw. gën a taxaw pour sécurité doomu aadama yi. man maa ngi ko jàllale benn message fort boo xam ni sama biir xol na jógee ngir lay war a suuli yi sàmm leen ñun ñii ngir lay war a suuli yi sàmm leen suñu rak dañuy jàng ñun dañuy xëy di liggéey suñu rak yi dañuy dem di jàng di ñëw suñuy doom sàmmal ñu leen bu baax a baax càcc gi métti na faat gone yi métti na waaye ci biir loolu bu demee rek mu ngeen woote yéen ñi nekk di ñu suivre bu baax a baax ci biir RTV Dakar ak sur toute nos plateformes sur 78 228 40 06 40 76 78 228 40 76 su leen wootee ngeen joxe seen point de vue ñu partagé ko yéen ñu leen xaar bu baax a baax su ko defee ñu dugg ci alaaji rawan maanaam yow agressé bi la agressé sa biir place sa biir bureau. il y a 2 ans de cela. waaw loolu moom Baye Sall man maa ko dund. man maa ko dund kenn nettaliwuma ko du lu ma fekkee. ñeenti nit ñoo ñëw gaari seen oto. waaw kenn 4x4. bi ñu ñëwee ñaar ñi dañoo gaari oto bi rek dem. kenn ki dugg si bu mu dugg see ci bureau bi xam nga ñun change la ñuy def quoi. waaw dañuy wecci xaalis. bu ñu ñëwee mu ne ma dama bëggoon def chance. ma ne ko fekk am na ko taxaw ma ne ko am na ko taxaw xaar ko kii pare. mu laaj ma benn devise. fekk devise boobu aw ma ko sax ma ne ko non devise bi aw ma ko. mu ne ma ko léegi xaaral mu ñëw génnaat bi mu génnaatee bi muy ñëwaat ngi am keneen ku àndal. kooku bu ñu ñëwee dégg kooku moo yor sac bi pour ci def seen affaire yooyu. seen masque yeeg seen filifère yi. bi mu ñëwee mu ne ma léegi comme devise bi la amul laaj ko beneen devise. ma ne ko boobu am na. fi ma sëggee nii pour di xool moom mu tëb. jàll bi mu jàllee dugg si biir fekk si ma. ci ginnaaw kon nag si fekk si ma ci biir quoi. d' accord fekk mu téye ma. pour keneen ki di daaj ci buntu bi dugg jël xaalis bi moom nag bi ñu kër rek man bon maa ngi bañ ay ñaari doom léegi xaaral su ko defee ñu jël ki nga xam si mooy woote 78 228 40 76 sur RTV Dakar allo. allo sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. Modou Diop wootee ca Birkilane. waaw Modou Diop Birkilane. waaw da ngaa bëggoon a joxe say kàddu say point de vue sur la voix quotidienne. waaw man dama bëggoon def benn témoignage parce que man bu fekkee sama premier dugg ci télé. tey jii mooy sa premier nga wootee si biir télé. waaw parce que damay defaat émission bi ba yàgg bon sama xol xaw a tooy. wax nga dëgg Birkilane. waaw boo seetloo ci ñaari fan lay toll. dafa am benn xale bu bëri boo xam ne dañoo lële woon Jakartaman la. Jakartaman waaw. waaw dañoo lële woon Jakartaman def ko ci biir àll bi ñu agressé ko. mais xale bi ñu ko sauvé mooy que dafa dul dañuy yóbbu ko ba ci biir àll bi ñu jàpp ay paak. dafa dul dañ ko agressé. waaw ñu ngi naan comme que loolu noonu bu ngeen naan benn affaire bi ci réew mi. parce que Macky Sall bi nga xam ne moom ci Sénégal yëpp. nekk père de la nation. di ko xamante ni insécurité bi ëpp na dayoo. nekk na trop. te moom boo xoolee que moom président bi nga xam ne moom moo gisee. tey jii ay doomam wala moom boppam suñu xaalis su réew moom moo tax ñoom sécurité ay doomam xaalis bi nga xam ne moom la Sénégal yi participer moom moo tax mu mën a am sécurité noonu. kon sécurité ba moom noonu mën na ko delloo askan bi. moom ak ay yi nga xam ne ñoom ñoo jël état dëgg waaw. waaw li moom Sénégalais yi aussi nañu vigilant trop. nga xam ne sécurité aussi ñoom bu ñu dépendre rek ci état. dëgg mais moo tax ngay gis koo xam ne dañ koy agressé. Sénégalais yi foofu dañ koy romb ba léegi ñu jàppale ko léegi dañuy romb. te ñoom mën nañu moral bi ëllëg ñoom mën na nekk ñoom de boobu da ngay jëlee jox la ndimbal.
baax a baax a baax a baax waaw loolu laa am waaw xam naa ñu continuer rek ñoo gis. waaw mu ngi noonu ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne si moo di Modou Diop moom mi woote ba Birkelane joxe point de vue am nee na fi mu dëkk bi Birkelane Alaaji Rawane benn jakartaman dañ koo loué dem ba ci digg àll bi di ko jamate di ko poignardé heureusement ba moom dafa tul. maanaam dañuy wax ne affaire yi fépp la Sénégal bi yëpp la. c'est-à-dire Dakar moom xam nga dafay xew day nekk loo xam ne day gaaw a fës. mais àll bi ci ñu ngi dund loo xamante ni si am na benn 4x4 bu ñu fay wax 4x4 bi. boutique yi ñi nga xamante ni si ñu yor ay alimentation ci àll bi. dañ leen di dañuy daj boutique yi jàmbur yi. ak sàcc jur gi maanaam affaire bi fépp la jur gi loo yeewu. te xam nga tey nga ñëw léegi Jakarta dem ba ci àll bi. xam nga di ko agressé. xam nga loolu foofu sécurité mënu fa am. dëgg waaw moom ngay yëngu waaw léegi maanaam fi nga toogoon yow sa bureau bi fi la agressé woon. waaw xam nga li may wax rek li ma xam ne nit da koo dund. kooku bi mu ñëwee bi mu duggee ci biir di ma bëgg ma yeewu. waaw ñu ngi yor ay di faire ay affaires yooyu noonu pour ñu takkee si gémmiñ gi yëpp. xam nga man may bay ñu ma doole foofu nag ay ponkal lañ. di ma yuuxoo nag ba sama yuuxu yi sonal ci kaw ñoom ñoo ne bureau bi am na lu fi xew. sama collègue bi ñooñu daw di ñëw rek ñu daw di génn. mais heureusement kenn ki jàpp nañ ko. mais pour nga xam ni fii ñun ñëpp suñu bakkan ngi ci xool bu ñu ko jàppee ci. mujjul fenn parce que ñu ngi jaabante boobu ba léegi mënuñ ñoo wax bii wala laal. boobu ba léegi maanaam am na ñaari at yoo xam si bi. boobu ba léegi amul benn suivi. suñu xaalis dem na suñu liggéey yàqu na te amul benn suivi bi. temps yooyu yàggul dara ci laay gënnaat di xëyaat ñu karaat ci laa dem saa dama ko defaat defaat plainte. mais doo xam fooy taxaw booy liggéey sa xel bu dal. comme nag loolu état bi ñoo ñu war a dimbali ci côté boobu noonu ba ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey ñu seen xel mën a dal fi ñu nekk di liggéey. waaw te ñu koy dund bari na ñu koy dund bari na daal. kii dalal tey mu nekk El Hadji Rawane Gaye moom mu nekk fait divers bu tudd fii biir Dakar biir Nord Foire ci biir bureau d'échange am ñu agressé ko fii nii bëccëgu Ndar kam ñëw gaare seen oto nekk juróomi mbokkam yore ay armes te boobu léegi il y a 2 ans de cela amul suivi. amul benn suivi. mujjul fenn. kon maam di lancer benn appel boo xam si maanaam à nous la jeunesse nous la population sénégalaise nous la population dakaroise et les banlieusards nañ jël suñuy matuwaay nañ jël suñuy kéem kattan waajal suñu bopp te xam ni dëkk bi kenn bàyyiwul kenn. waaw lañ toll de. lañ toll de. kenn bàyyiwul kenn. instant moom booy ko bàyyi xel sa bopp rek. am na réew moo xam ne moom. kuñ toll ci réew ba kenn ku ne taloo kenn. ñu war a taluñ ñu. nekk jéem a rek jël say responsabilité. moom doy na waar nga xam li xaw maanaam li ko Pikine boobu nañ fa nit nga ñëw Wakam démb tamit noonu nga ñëw Tivaouane Peulh rek démb Ndiaye noonu biir Kër Massar tamit noonu nga xam maanaam dëkk bi tellement encombré bëri nit insécurité bi am fépp maanaam li metti fépp dëkk bi kenn mënu ko wax. waaw xam nga léegi moom fokkati moo am. léegi fokkati moo am. waaw xam nga cas bi ñu fi gisoon ba kii démb mooy borom moto boobu noonu. waaw loolu da nga koy seetaan ay rek da lay jàpp te yow da nga naan ban réew nga nekk. est-ce que yaa ngi Sénégal. xam nga daa xam ne ba mu dugg ci kër nga ñëw yor ba ci mën dara kàmb yor sa jaas yi. waaw fexe ba jël alalam dem. loolu ci réew boo xamante ne si dañ ne réew mi am na sécurité. loolu sécurité amatul boo demee ba sa kër gi nga nekk wala fi nga toog di liggéey. dama ba amatoo ko sécurité waxuñu guddi sax léegi ba ci mën a kàmb ah kon nag léegi fan lañ jëm loolu dafa jot ministère intérieur. jël ci matuwaayam. surtout waaw parce que nit ñi fi mu ne nii jaaxle nañ trop. ci réeru xale yeeg agression beeg sàcc yeeg kenn xamul loolu doo ko comprendre. mu ngay doy waar. di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi suivre bu baax a baax ki nga xam ne moo di la RCB Dakar di nekk chaîne de référence di leen gërëmaat bu baax a baax si topp gi ñu topp ak di partager suñu ay liens di ñu suivre sur toutes nos plateformes du moom jóge fii te du ma remercier ñenn ñoo xam si bi bala ma laa bàyyi ngay tàggatoo faaw ma remercier ñaar ñett ñoo xam si bi samay nit leen ki nga xam si bi moo di Ibrahima Ndiaye kooku nekk chéri Ami Collé ak Baye Aliou Badara sama doom ji ak ki nga xam moo di Mohamed waaye ak Bamba Dieng sama mag ji ak Maxu ñoom Alaaji gars yi ñëpp nekk Kër Massar diwaan Kër Massar di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di leen remercier mention spéciale ak ñëpp ci nga xam si bi ñu ngi bëggee bu baax a baax sama jëmm ju xew ji mu di Dieng Sylla di ko bëggee bu baax a baax aw ma seen fay yàlla rek lay fay El Hadji Rawane fekkee da nga am ko tàggatoo. waaw ñun li ñu tàggatoo rek xanaa di lancer waat appel rek état bi ñi nga xam ni ñoo yor suñu sécurité ginnaaw yàlla. ñoom la ñu dénk suñuy doole ñoom ñoo sañ a def ñoo sañ a dindi. di leen wax ni ñu bàyyi xel askan wi parce que askan wi sonn nañ
ci xiif geeg ci mar geeg bu ñu ko bëggee boole ay agression moom dana doy waar. yéen a yow sa barabu liggéeykaay ngay fortaatoo li nga yóbbu sa njaboot. nga def boo toogee sa xel du dal. xam nga loolu moom lu yéeme la. te ñuy wax ni rek ñu gën a bàyyi xel jeunes yi ñu leen di lancer appel ñu faral di dem liggéey yi. parce que boo bëggee toog ci koñ. waaw na nga liggéey. bëgg a tedd. moom nu mën a def sàcc. comme ni ko Sadio ko waxee woon. waaw nu mën a def di nga sàcc wala nga dugg ci loo xamante ne si mën na la indil ay musiba. bëgg dem portable cher. waaw bëgg a toog am portable cher. sañse. waaw bëgg di tux bëgg di def leneen leneen xam nga il faut nga sàcc. waaw kon il faut seen i tamit ñu dem liggéey yi. côté boobu tamit état bi tamit dañ ci am part de responsabilité. part bi responsabilité bi ci am mooy ñu fexe ndaw ñi am liggéey wala ñu ci ëpp am liggéey. mais tey jii da ngay xool ay borom diplôme yi taxawaalu. ñoo xamante ne si xamatuñ fu ñu jëm te ku xamul foo jëm nag il faut nga dugg ci ay noxo loolu rek mooy coow li. li problème mooy boo xoolee suñu biir entreprise bëri na ay paay manqué yoo xam ne bu leen xët traité ak seen doom na koy teg ñun xale yi am diplôme kenn du jël. Sénégal dëkk bi bëri chômeur. Sénégal ci luy baax la de. waaw waaw bu set waaye nag ñu ñaan yàlla si turam rek xam naa di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi suivre. di jaajëfal ñëpp di nuyu suñu caméraman ak suñu directeur programme di wax ni rek bu demee incha allah. waaw bu ñuy jógee foofu dund remercier waat ñenn ñoo xam si mu di waa Jaxaw Saloum di leen bëgg waat baax waat di ñu di suivre bu baax a baax ñi nekk biir Kaolack ñi nekk biir Louga ñi nekk biir Touba di ziar bu baax a baax ki nga xam si mooy sama sëriñ Serigne Khadim Cheikh Mbacké di ko ñaanal bu baax a baax moom mu yàgg moo Mbacké ci loolu tamit ci laay jaarale daal di remercier bu baax ki nga xam moo di Alaaji maam Serigne di la bëgg bu baax a baax kon yaakaar naa ni di leen joxaat ak dig daje ci benn yoon sur la voie quotidienne merci beaucoup restez connectés les gars jërë ngeen jëf